sikk waaw bu ñu duggee ci mbir mi moom sikk. waaw bu ñu paree moom Mouhamed dinaa yii dañuy bañ sikk de. waaw moom sikk ci boppam lii bu fax sikk de. kuy bañ sikk moom lañ ma pelente. sikk waaw. ku la plainte. dégg naa. dégg naa dañ laa plainte. ku la plainte ah dégg naa ku la plainte. dégg ah. yamul foofu ne ay caaxaan la rek. ah xam nañ daal xaw ma. Thione Seck nee na xaw ma seen waa kër démb dama def revue de presse di leen ci songo ay wax ju kenn xamul déjà man premièrement mooy communiqué laa gis bu bawoo ci cellule de communication bu Ramdan moi j'ai nullement parlé de Ramdan bi benn musuma wax Ramdan ñaareel ba mooy bis bu ñu demee ba wax fu ma commenté revue de presse ba lu ma wax te waruma ko wax man dooma kaw laa nu ma tooñ ba su ma tooñ rek def naa njumte bu rëy donc comme yoon am na ci réew mi ñu ngi leen di xaar mais yaakaar naa ne baat ku bàyyiwul sax yi ci biir suuf sax doo bàyyi nit ñi ci kaw suuf wax nga dëgg de nañ dem ñu reetu mais bu ma wooyee di sikk daal dama la ko kon bàyyi ne ko mu jiital